ay fan yu néew dox suñu diggante ak màggalu Tuuba yàlla ji di wéy ji taw mbedd yi di fees dëkk bi foo jaar ay taataa rek ngay séen booba nag ay ndaw yu sawar te xarañ xaaruñu Tuuba ca kanam xaaruñu mairie xaaruñu état ñoom nag nee nañ bala ñoo bàyyi dañoo defar seen koñ boobu ba mu ne boy tax na ñuy woo waa Tuuba gépp ci xeetu révolution bi nga xam ne ni moom lañ fas yéene taxawal di demal seen bopp kii ni ko Seexul Xadim bëgge woon ba digaloon muridi ñaar fukk ak juróom-ñett yemu leen laajoon ni leen yoon waa ngoogu saa bu ngeen bëggee demal seen bopp na ngeen ko def di dajale di def seen bopp ndax kat ku la mënal sañal la te ku lay sañal yàlla na fekk mu war laa sañal looloo tax waa koñ bi taxaw nañ temm ba dajale 1 million ak genn wàll te jaayante yi dikkagul 2 tonnes ciment ak fer bu baree bari ak suuf ak xeer bu bari la ñu jënd ngir mën a defar bu baax a baax fii nga xam ne moo daan dajale ndox mi muy taa ba tax na dem bi ak dikk bi du mën a am ñoom nag ñi ngi dëkk ci wetu jumaa ji diggante kër sëriñ Mamor xam sa diine ak sëriñ Mor Mbay moom sëriñ Cheikh May ñoom sax ñu taxawu leen bu baax a baax ak mboolem kilifa ya dëkk foofu waa koñ bi itam ñëpp jàpp ci kenn ku ne dugal sa ñàq ñu fas yéene defar jafe-jafe yi nga xam ne moom lañ doon jànkuwanteel ci canal bi nga xam ni da doon sotti jafe-jafe bi ñu am sax ak Touba ca kanam dañuy wax ni Touba ca kanam gannaaw boo xamee ni dafa am ñooñ da leen a bëggoon a dimbali ci dindi ndox ma fa ñu nekk di ko indi nag foofa di ko sotti ca canal ba waaye nag bi ñu koy indi muy indaale suuf loola lañ mënutoon a dékku taxoon mu indi woon ay jafe-jafe yu néew seen diggante ak Touba ca kanam waaye lépp saafaroo na waaye daal ñoom ñi ngëral ni li wérte wóor mooy seen liggéey boobu amul kenn ku leen ca taxawu kenn jàppalewu leen ca ñoom waa koñ ba kott ñoo jugal seen bopp defal ci seen bopp lépp ba mu mat sëkk dañuy daal di teewlu waa koñ bi ci boppam Mame Birame Diané talal leen kàddu ñoom ñëpp ci micro TH TV. waaw TH TV te ñoo fi ñëwoon fekkoon fi ay xale yu paseefu yu jàmbaare di liggéey ci seen mbedd mi ndax ku ne xam na mbedd moom may mbedd déviation ci màggal Tuuba gi te mook jumaa ji 5 mètres la te ñun nag ñu ñëwoon fii fekk fi ay ndaw yu am paseef li ci njëkk nag Sëriñ Saliou la moom dina leeral li nga xam ne moom lañ fi def ak sabab bi suñu mbay nag mbir mi fu mu jugee ak fu mu suñu mbay sekk tam dina fi ñëw indi ci ak leeral tamit ak ci dama ciy dolli ci leeral ci fànn gi nga xam ne moo sabab def gi sëñ Moussa dina fi ñëw indi jafe-jafe yi fi amoon rawat na diggante réeróo gi ñu amoon mook mu waa Touba ca kanam loolu dina ci ñëwaat indi ak leeral ba askan wi mën ko gindi. ñoo ngi dolli siyaare bu baax a baax di nuyu waa TH TV ñoom ñëpp di wax ne liggéey bi nag moom li ko sabab mooy fii dafa nekk aw yoon boo xam ne route Guédé bi buñ demee ba nit tëli bi mënutut a dox wala oto mënutu faa jaar ci yoon wi la ñuy jaar di teggi ñoo xam ne yoon wi tamit day yoon wu rëy fii ab canal dafay nekk canal bi tamit day bëri ñoo xam ne bu ñu wiide seen ndox fii lañ koy versé tëli bi canal bi tëli bi ñoom ñaar ñëpp dañoo dem ba maasloo yàqu bi ñu yàqoo waa kon bi jël volontaire la dañuy defar canal bi ak tëli bi li nga xam ne moo ci toj boo xoolee gis nga nii toj yi mi ngi nii ñu defar ko jël toj bii nii siñ ginnaaw nii ngay gis nii dañoo dem nag jékku-jékku rek toj defar dañoo indi ay experts yoo xam ne xool nañ jàmbar ko xam ne lii mën nañ koo defar lii nii ngay gis dal bii nii ngay gis rek dafa 2 tonnes 500 def nañ ko ci ak fer 10 def ko ci yooyu yëpp ñu boole ko ba mu baax ñu def ko ci engagé waat bee nga xam ne moo nekkaat ne la bee tamit c'est la même chose kon bu ci ne jël na 2 tonnes 500 yoo xam ne bëgg nañ oto bu fi mën di jaar ak fii ak ñuy màggal nit ñi daan fa mën a teggi di dem te duñ am benn gàllankoor. waaw maa ngi nuyu di ziar mboolem ñi nga xam ne ñi ngi jàkkaarloo ñun di nu bàyyi xel di teewlu lii nga xam ne moo am fii ci Touba Mosquée am fas jumaa ji soriwoo ko sax même pas ay mètres yu néew di bërëb boo xam ne mën nañ ne depuis daaw ba ren ci jafe-jafe bii la ñuy dund te bu nekk yoon woo xam ne nii mën naa ne mooy 2e rue centrale bi nga xam ne moo jugee ci li ko dalee kii Baxdaat Aliya Guédé ñoom ñëpp fii mooy seenu yoon ndax màggal Touba rii bee ci des day sakk waaye bii nii mooy dox waaye teewul gis nga ni ñu koy seetaanee ba jamono bii dañoo nag toll foo xam ne ni comme li nga ma laaj sànq ne ma ndax nu ngeen def ba lijjanti ko dañ def mooy dañ cee xaarut kenn amuñu benn autorité boo xam ne xaar nañ ko ci ndax ñëwuñu fii teewul nag ku ci nekk woon nañ la waaye nag du mairie du maaw du Touba ci kanam xanaa suñ kilifa yu baax yi ci koñ bi ñoo ci ñoom lañ dem waxtaan ak ñoom ñu encouragé ñu jàppale ci seen man-man ak seen doole ak seen xalaat ànd ko ñun
ñu nekk fii nii di ko liggéey ak waa koñ bi ku ci nekk làmb sa poos lu waaye am yoonu murid moom daanaka noonu la baaxoo dañuy dajale andi loolu daal lañ def ba fexe ba liggéey lii nii depuis nag boobu ba tey nag amul gut nag benn autorité boo xam ne teew na fi. asalaamaaleykum sëñ Birame ñoo ngi lay ziar bu baax di leen sant waa TH TV di rafetlu également seen taxawaay bon am na quelques désaccords yu fi amoon ñun suñ diggante ak Touba ci kanam mais Touba ci kanam ku gis xam ne ñun ñoo ci jiitu parce que aussi buñ naan liggéeyal Touba ñun ñoo ci jiitu parce que suñu ay maam sëñ Touba lañ daan àndal ba tey ji ku ñu gis suñ dëkk ci wetu Touba nga xam ne duñ dara duñ xajamal duñ yàq dara ci Touba donc canal bi day def à chaque fois day bouché léegi nag seng gi mooy sura que sëñ Maxtaar Bintaloo foofu noonu day am ndox bu bari léegi nag à chaque fois ñoom waa Touba ci kanam bu ñuy ñëw di verser ndox mi suñu canal yi nekk ci koñ bi ndox bi dafay fees foofu ba pare di dugalaale suuf ñoo leen nag il faut ngeen wut benn raakool boo xam ne si ni day ñëw ba ci biir canal bi looloo ko waral parce que raakool bi da doon dugal suuf te à chaque fois ñun ñooy jël suñu ay moyens di déboucher canal yi donc ñu wax leen loolu léegi nag ñu ne loolu amuñu raakool bu ko matee ñun ñu ànd ak ñoom di wër raakool looloo indi woon problème bi mais amuñu benn xaar seen suñu diggante donc ñu ngi leen di gërëm ñoom aussi si leen liggéey rafet na rafet nañ tax ba yàlla leen sëñ Tuubaa ñun ñëpp taxaw boole taxaw donc li si des mooy lancer un appel également jeunesse Touba bépp mooy saa Touba yi ñuy wax ñu def ne ñun ndaw ñi dëkk ci koñ Touba mosquée parce que buñ ko defee bañ a xaar kenn seen liggéey après ñoom buñ leen ci fekk see day gën a baax gën a dëgër donc ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm.